salaamaaleykum àdduna warngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ba ki nga xam ne que boo jógee Touba dem Ndindi wala Touba mosquée di laaj mooy kan bu nu laajul yaay kan kenn du laaj mooy kan bu la dalalul doo ko dalal kooku gan gi kon Touba am na fa wàll boo nemee Ndindi am na fa wàll boo demee technopole téye na ko ba mu dëgër ba kuy seetu sëriñ wala fajkatu ko ñaankat moom lay seet kooku di kan sëriñ Saliou Mbacke Adama sëriñ Saliou Mbacke Adama nga xam ne que day waxtaan ci xam-xamu biddiw ak loolu yéen ñi seetaan Tektal TV nag abonné leen bu baax bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko moom nag bu fi paree jaaree pare ngeen di xam ne yéex na fee jaar wala waroon na fi teel a jaar wala waratu fi jaar wala war na fi dëkke jaar ak tamit yéen ñi jëflante ak moom foofu la sëñ Saliou Mbacke Adama ñu ngi lay nuyu ci Tektal TV sa télé émission Tektal say émission luy nuyu àdduna wërgal këpp bi lay seetaan surtout diaspora bi di boole la ko benn question wàllum faj ak ñaan ak loolu loo daan loo dond la loo jàng la lu la yàlla may la aw fit la wala xaalis ngay wut lu la ci dugal foo toj aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim waltuf bina wa xawina wa kullana wa hablana xusna xitaab rabbana wasalyan ala nabi wasalim waqdi bi ajada kulli muslimin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Sénégal ñoo ngi siyaar ñëpp maa ngi leen nuyu sëñ Cheikh sa di leen dalal te di jiital nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Mountakha Mbacké di ñaan sa borom yàggal fi te wéral ko amiin amiin di ko ñaanal mboolem xalifa général yi nga xam ne ñi ngi si biir àdduna bi yëpp te ku si nekk lay sa toogaay mooy liggéeyal lislaam da ngay ñaan suñu borom kàttan na leen dafa leen tawfeex parce que ku si nekk tool ba nga nekk muy tool lislaam nga ciy bay lay sa wàll yal na yàlla defal jàmm dafa la xéwal ba ni nga ko bëggee suñu borom defar la ko noonu ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di la siyaar suñu Cheikh bu baax a baax say rafetlu kàddu yi wax dëgg yàlla li nga ma laaj nii xam naa boo ma ko gënee laaj naa si gën a yaatal ndax mbir mooy def moom xaas taxuñu fee dugg mooy mbirum ñaan bi ñu nekk ndax yaakaar naa ku bëgg Sëriñ Tuubaa moom bu dee mbirum àll la yéene si ku tedd gi moom bàyyi nañu ko ba mu doy sëkk kon lépp lu ñu ciy defee dañ koy def ngir dimbali si nit ñi waaye du alal moo tax ñu def ko du dara tax ñu nekk ci ma ne léegi yow comme man xam naa yaay kan mais ñii si daan xamagul yaay kan boo leen doon wax yaay kan foo bokk foo cosaanoo ak maanaam mbir mi ndonn la wala jàng la wala mayu yàlla la wala fit la mooy comme li nga ne xaalis taxulaa jóg rek ndax am nga ci lépp kon mooy fit bi dama koy dàq parce que dafa am ñoo xam ne que internet bi kun gis du la wóolu te Tektal TV kun fi gis wóolu la kon moo tax damay bëgg ku may indi rek may indi ñu xool dañ naan famille sàngam ne sëñ ñu def nangam bu dee famille bu ñàkk jom nag ñu ne kooku du ñemee wax maamam daal mais ku ñemee wax maamam ñemee wax baayam ñemee wax fa mu bokk rek day demee def lu leer ndax fa mu bokk rek aw sas la ci moom moo tax boo doon wax yaakaar ci cosaan fan la waaw jërëjëf sëñ Cheikh question bi am na solo lool man nag fi ma bokk képp koo xam ne bokk nga fa boo génnee di wax xam-xam warut a yéem kenn diw fi la bokk ko pare di wax xam-xam ñun fi ñu bokk képp ko xam bokk nga foofu di wax xam-xam doonu la yéem nit ñi li yéem nit ñi kay mooy nga ne bokk nga fa pare ñu woo la sa amoon leen loo mën a leer ci xam-xam loolu mooy yéem nit ñi na fi ñu bokk mën naa wax nag daara la waaye kër la goo xam te nii lee seen cosaan mooy lee seen dëgërulaay mooy xam-xam boo xam te nii du génne loolu yàlla ak yonent bi lii ñu nekk nag mbirum asaar bi luñ jàng la ndax damay faral di wax ne ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba pare ko jàng si li nga xam ne mooy xam-xam yi nga xam ne moom la ab sëriñ war a jàng dañoo jóg ngir dem jàng asaar boobu nag dañ ko jëlee si ay mag yu bari yu wutee yàgg see sonn sa bi ñu demee di ko fa sàkk tamit lépp loo xam ne dañu ko doon teg seen njaboot ba ñu koy teg ay jàmm yu ñëw di ko sàkk loolu la ñu fa teg ñu jaayante ko am ko bi dañ ko amee moo tax buñ ciy wax duñ ci am foo xam ne yemuwaay fépp lañ ciy bëgg wax muy xam bépp xam-xam boo xam te nii asaarkat bi soxla na ko ngir mën a jëriñoo asaaram boo ñu ko laajee am nañ ci wax xam-xam mun cee yaatal bu baax a baax masha Allah léegi fi nga bokk laay ñëw mais balaa ma fi bokk lan moo waral sëñ Saliou Mbacke Adama waaw Adama ak Awa la wala ban Adama la xam nga ne man nag yàlla dañu boole si waa kër Cheikh Mamadou Fadel Mbacke mi nga xam ne moo doon ñaareelu xalifa Serigne Touba maa yow bokk fu mu bokk doonul koo xam te ni sax ku ñuy présenté ñëpp xam nañ ko kay ñu dul julli sax man nag doomam ji tudd Serigne Saliou moom Serigne Fallou moo jur sama baay moo tudd Serigne Adama Mbacke moom Serigne Saliou moom Serigne Fallou waaye nag suñ kër dafa bëri ay Serigne Saliou waaw moo tax ñuy jël sama tur tegtal sama tur waajur ñaa ngi Serigne Saliou Adama waaw loolu moo waree Serigne Saliou Adama fi ñu bokk nag jar na waxee waa jot a waxee ndax yaakaar naa bokk nga fa bokk li gën a am solo mooy nga jëf joo xam te ni mooy tax nit ñi mën laa naw loolu moo gën a am solo masha Allah kon ñu ngi ñaanal sëñ Abo Mbacke xalif sëñ Fallou mu yàgg fi loolu amiin ñaanal sëñ
Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fall amiin ak sëñ Jili Fata Falilou sëñ Abdou Fata ak sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq këram nañ waa kër sëñ Fallu ak ndindi yëpp daal ak képp ku bëgg lu baax rek bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bët yi neexul ki wax ci salle mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV numéro bi nag bay boo nga fonk ko lool comme ni nga fonke sa taatu gaal bu la rëccee rek du baax ndax di nga ko wëraat fu ne di ko soxlawaat te nag bu yoree kurus dina jafe jot kon bind ko bu baax 78 295 53 98 78 295 53 98 bind bi leer na dijj na sa bët yi boo amul problème rek li ma wax amul problème 78 waxuma 77 benn yoon de 78 295 53 98 77 295 ku déggu daaj 2 la ak 9 ak 5 53 ku dégg daaj ak ku déggu daaj yépp mën na ko 98 9 ak 8 la ku déggul daaj ak ku dégg daaj yépp dina ko war a moom dina ko war a man sëñ Saliou Mbacke Adama nekk ci Technopole Dakar bu dee Touba mosquée ak Ndindi mais nag foo ci mën di dem rek jaaral ci téléphone bi ba mu leer moo gën a wóor nga naan ko yaa ngi feeg maa ngi fee foo ko làmb daj ko téléphone moom nit ki boo ñëwee ba bund këram sax léegi da nga koy woo ndax naan yaa ngi fi wala yooyu kon bul tëb rek dem wooteel mu leer numéro yi nag am na WhatsApp bu ko jël sa audio 10 minutes nga defal ko waa diaspora bi ngeen insisté boo message mu yéex a tontu nga dolliwaat boo wootee jëlul nga dolliwaat ndax li mu yor kurus ba keroog nga ko jot bu baax a baax Sénégal nag ngeen insisté wu appel normal ba pare sëñ Saliou Mbacke Adama li xam nu def damay mel ni kuy tiitalaati nañ jóg xar ñu jóg jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax ngeen abonné ci chaîne bi bés furus bés ku la sa émission bu ñëw ngeen am ko ñu ñëw nag ci xilmu nujoom di xam-xamu biddiw ak sëñ Saliou Mbacke Adama ngeen gis mu indi tableau nii bëgg ci indi lu leer léegi nag li ñu bëgg a xam mooy nee na di seetal nit ki ci turam ci tur loolu nee na wérul waaw ñu koy bàyyi tabixa nit ki première question tabixa mooy lan ñu ak waaw am na solo lool kàddu yi nga li nga laaj nii waaw ndax asaraarkat bi bu jógee di asaraar bi li mu njëkk war a xam mooy jëm xam li nga xam ne mooy tabixa doomu aadama tabixa mooy lan ci wolof tabixa mooy nature français mooy nature waaw mooy nit ki bi mu juddoo mel ko antimatière bi dox maanaam digganteeg bidéowam ndax bidéew nit ki amul accès rek bidéowam dafa am lu dox ci diggante ma bidéowam loolu moo tudd tabixa waaw moom tabixa boobu nag jafe-jafe yi nga xam ne am na sa ñëkk na ci mooy da ngay dégg sëriñ su bëri soo xam te ni bu ñuy seetati dañ naan la di soroxaan ndox la wala si doon safara déedéet su fekkee tabixa nañ bëgg a wax tabixa lañ bëgg a wax ab sëriñ nag bu demee ba am problème xàmmee ràññale li nga xam ne mooy tabixa ak rawxaan kooku yaakaar naa fu mu digal la sarax sax nga def ko loo xaw a jafe la risque la mën na laa tëj parce que sarax day am sarax yi defar am sarax yi contraire sa loolu jar a bàyyi xel léegi nag tabixa nit ki ñu bëri fu ñu koy xool dañuy sukkandiku ci tur wax naa fi ay yoon xam naa du ma taay du ko leeral waaw fii de moom da nga fi bind natt xam mu tënk la mooy ñi nga xam dañ naan ñi nga xam ne ñii ñëpp dañ naan ay naar yu ne ay safara la ñi ne ñii xaraf yëpp ñu ne 3 bi muy suuf ñi ne ñi yëpp ay ngelaw lañ ñii ñëpp ay maa ilo muy ndox léegi bu fekkee da ngaa ñëw tudd waaw yow noo tudd Cheikh waaw léegi da xam nga Cheikh moom siin si moo si ëpp siin su tooy waaw siin su tooy dañ na siin soo 1000 la moo si ëpp léegi bu ñu ko nattee fan la ñëw dafa ñëw ci côté ndox mi maa yu léegi dañ naa la yow Cheikh yow rawaan ndox maanaam tabixa ndox nga yor léegi nag képp koo xam te ni tudd na Cheikh ñu la tabixa ndox nga yor ci àdduna bi te bokkul kon daal léegi dañuy bëgg a seex yëpp ndox nañ léegi man saar yu laa tudd léegi man saar gi moo ëpp ndax saar gi 60 la léegi ñu natt ma ñu ne ma xawaay ngelaw laa ñu ne képp ku tudd Saliou ñu ne ngelaw nga léegi nga xam ne ñun Cameroun sax tudd Saliou da nga ko ci boole waale ñu ne ngelaw nañ léegi maanaam sa yow seex mën a yow mën nañoo bokk tur so duñu bokk tabixa man mën naa tudd Saliou kii tudd Saliou kii tudd Saliou so duñu bokk lii wutal ba lii waral ngeen di wute lan la li ngay wute mooy nit ki pour nga xam tabixam waroo sukkandiku si turam foo war a sukkandiku ni nga war a sukkandiku mooy da nga war a xam li ma laaj bu fekkee si tur la ñuy sukkandiku waaw léegi nit ki tabixam ak turam lan moo fi jiitu ci àdduna laaj nan la ko gis nga nit ki dafa judd ba am une semaine soo ko am li nga xam ne mooy tur waaw te doomu aadama bi mu juddoo rek si la am tabixa bu fekkee da ngaa gëm ne nit ki turam moo ko jox tabixa kon bu fekkee nit ki dafa tuddoon maanaam bu fekkee dafa tuddoon beneen tudd boo xam Baye Mass Diop ba am tudd Jean exemple du jullit waaw duggee si islam dañuy koy changé tur waaw jox ko beneen tur fekk na yow joxoon nga ko fee tabixa boo xoolee tabixa bi day changé wat ok bu fekkoon ne tabixa tur moo koy jox nit xanaa ku am sa doom waaw boo amee sa doom bu juddoo bu la neexee nga ne kii de sama doom la ñëw damaa bëgg mu am tabixa bu ndox ka ma tuddee ko Cheikh tuddee ko sax mu doon tabixa ndox wala xanaa tabixa ngelaw dégg naa ngelaw yi dañu mën nañu tukki te ma ko tuddee Saliou kon nit mën naa jox moroom nitam tabixam day yomb sa loo mënta nekk tabixa nit ki pour nga xam ko il faut nga xam doomu aadama bi muy juddu bureau bi ñaata fan la doon si ban maanaam si fan la tolloon moom nga xam na
maanaam fi la ko mooy li nga xam ne lu tubaab di wax horoscope. horoscope waaw nit ñi ñu ba dañoo gëm ne tubaab war na koo xam te tubaab bi xam-xam boobu ñu moomuñu ko. dañoo gëstu. waaw moomuñu ko sax. moomuñu ko waaw sax xam-xam la boobu fi mu la jóg bi xam-xam la boobu moo fi jiitu alxuraan. moo fi jiitu alxuraan dafay yàgg. waaw léegi tabax nit ki boo ko mënee bëggee xam lu waroo sukkandiku turam mooy ci date de naissance bi nga war a sukkandiku. ci date de naissance bi. waaw ok date de naissance boobu boo sukkandikoo si nga xam ne nit ki. tabax nanga la bokk 3 bii la. wala suuf la wala ngelaw wala nanga. yow ku ab date de ku xamul date de naissance surtout ndongo daara yi yow nooy def ak ñoom. moo tax nag. waaw jafe-jafe moo tax tubaab yi. waaw ak génération bu léegi bi nii. ñoo gën a neex a ñaanal génération bu njëkk ba. bu njëkk ba moom problème day am ndax duñu xam seen dara. mag ñi xam nga tënk bi nii. danaan atum sa jab laat ba kii naan sëñ Fallou déggee ba ñeenti at. léegi mag ñi atum naar yi waaw. mag ñi xamuñu woon seen date de naissance. moo tax ñu defoon ay tënk. ay tënk boo demee Albu Masrur al-Fulki. wala Abdou Fatah Tuuxi ñoom ñoo wax lii. ñoom ñoo génne tënk yi nii. ay am na ñoo xam te xam ne man wax génn naa la boo xam te nii si tur nga koy génne am na ñoo dañ naa dañuy jël sa tur ak sa tur yaa yokk ci 12 di wàcc par 12 di wàcc par boo desee 1 ñu ne la turaab yi nga naar yi nga boo desee 2 sa xam-xam boobu loolu wérul donte borom xam-xam yooyu ñoo ko bindoo mais bu ñu ñëwaatoon jamono dañu xam ne loolu ñu wax noonu erreur la ndax teew doon borom xam-xam teewul nga def bind ci téere loo xam te ni erreur loolu mën naa nekk waaw bu ñu ñëwaatoon jamono dañuy rectifier loolu noonu xam ne erreur la léegi bu ñu doon ñëw ci kii muy xam-xamu naar yu mooy ban waaw naar yu waaw boo jëfee naar dafa am ñett waaw fi mu ne nii même nit ki boo bëgg xam ñoom lan mooy seen jafe-jafe lan mooy seen sarax lan mooy lan war a moytu lii mooy buróo ji dafa am fu buróo ji ñaar doomu aadama boo ji seex waaw dafa judd ci at judd ci weer judd ci bis judd ci waxtu judd ci minute waaw nit koo gis mënut a génn loolu nit koo gis at la judd baa judd ci weer léegi doomu aadama pour nga xam tabi xam da ngay xam ba muy judd ba jant bi fan la nekkoon su kër yi fan la nekkoon boo ko xamee da ngay xam ne kii tabixe nangam la bokk ñu judd nangam tabixe nangam lañu bokk ñu judd nangam tabixe nangam lañu bokk boo ko defee li nga ma laaj nga tabixe yi boo ne ni diw safara yi amul benn safara am na ñett safara comme ban ak nu mu koy tawaaj maanaam am na safara bu ñu naan alhamdu moom la ñuy wax bélier en français am na safara bu ñu naan lion moom la ñuy wax asad en arabe am na safara boo xam ne bu ñuy wax alxawsu ñu naan ko sagittaire en français waaw ñoom ñi ñëpp fa ñu fekk ay naar yi nañ mooy safara waaw ku si nekk na bokk na sa morom naar yi bii bokkut ak naar yi bii naar yi bii bokk na naar bi ku si nekk dafa am sarax yooyu def am yu gën si yow am sa comportement am loo war a def am loo war a mais ñoo mën a takkante seen biir wala waaw naar yi nag mën nañoo takkan si wàllu sëy mais ni nga gisee nii waaw sëy bu nekk dafa am ku xam mooy gën si yow gis nga naar yi nii ñett safara yëpp waaw bu si nekk ngelaw yi ñoo gën si yow ngelaw yi moo gën waaye ngelaw yi nii ngelaw bu nekk am na bu mu war a àndal maanaam alhamdu mi am na si ngelaw yi fu mu war a àndal alxawsi mi am na si ngelaw yi fu mu war a àndal waaw tabixe naar yi nag day am ay jafe-jafe am yu ñuy def am yu war a meetu am yu gën si ñoom am yu gënu si ñoom lii même day dem ba ci tubaab bi sax maanaam tubaab takk ku ko jigul ak yëpp mën na nekk da ciy am ndax parce que ku si nekk dafa am noo war a sëyantee waaw parce que kii ci naar yi jabaram ja lekkoon na la mu njëkk am lépp sax waaw ku si nekk dafa war a sëyee tabixe naar yi am na comportement yi ñoo gën si ñoom am yu war a def ak yu meetu ko ñoom dafa am loo xam ne mooy seen jafe-jafe xam naa boo ma si laajee naa gën a yaatal ok waaw léegi ñëwoon ci ñoom ñett yi kenn ku ne lan mooy sa sarax ak lii indi sa jafe-jafe loo war a moytu wala loo xam ne lii boo ko gisee moom ci sa bopp mënoo ci dara nga jàpp ne handicap la quoi waaw xam nga tabaxi naar yi nag moom jafe-jafe bu njëkk day doon nit koo xam te ni mbiram day doxal jàng mu jëkk mbiram taxaw ok ñoom seen mbir dañuy commencé def bu ñu commencé am yaakaar ñu jàkkaat seen mbir daal taxaw ok comme mel ni réal bi waaw sa bopp dañuy doon nit ñoo xam te ni nit ñu am caractère lañu doon waaye nit la ñoo xam te lépp lu ñuy dugg dañu ci duggee ak doole moo tax bu ñu amee déception day metti trop tabaxi naar mu doon tabax boo xam dafa am ñu gën si ñoom am ñu gën si ñoom ndax nit la ko xam ne bu fekkee seen sarax yii dañu war a sarax tuur deret moo gën si ñoom wala ñuy sarax gura wala li nga xam ne mooy mburu wala li nga xam ne mooy sondeel waaye ku si nekk dafa am bis boo koy saraxe am ay chiffres yoo koy saraxe am noo koy saraxe waaye bu fàtte sarax yi ma la wax ne ay saraxu tabixa la waaw saraxu tabixa tam bokk na saraxu biddéew bokku na saraxu tabixa li muy def day def daf mooy dàqale si dalay musal si cat ak làmmiñ wala gàllankoor yi nga nekk yi ñëw mu oyofal say mbir loolu la saraxu tabixa di jariñ kon sarax mën na sans nit ki sangu mu dara muy jag di am li bëgg gis nga naar yi ñoom fu gën si ñoom seen mbir mooy saraxe waaw ñoom sarax moo gën a baax seen kon numéro mu ngi ci écran bi ku bëgg a xam naar yu nga wala lan nga moom yaa koy wool sa bopp yéen ñaar direct ak Rasulullah Mamadou Sow ci Allemagne moo sponsorisé sa émission bi de borom xam-xam yi léegi kon xam naa dañuy njëkkanteeg temps bi bu ñu indee naar yu dañuy jugaat ci trabi waaw xam nga trabi yi fa lañ fekk ñett lañuy taxaw ñoom ñooy suuf de waaw suuf mooy alsawr lañ leen wax waaw wala doon verseau bi ñu nga xam ne aljadd yi ñu naan ko capricorne waaw waaye gis nga ñoom ñi tam dañoo am ay jafe-jafe am yu war a def am yu wax dañ ko war a meetu ko lu war a moytu li war a meetu mooy dañuy doon nit ñoo xam te ni ñoom yaakaar bu tas mooy doon seen mbir yaakaar bu tas waaw en général nit dig leen dara
jox leen ko jox leen yombul ak tamit di yeewu léeg-léeg di am ay yaram bu diis léeg-léeg nit mu leen woo feneen foo xam te ni sax seen njëriñam fa waaye pour ñu dem fi sax lu xaw a jafe lay doon dañuy tàyyal dañuy doon tabi xa boo xam tamit seen wërsëg tànk la ñuy am lu ñuy gën a dem gën a ñëw moo gën ñuy toog benn place ñoom nag seen sarax yi nga xam ne moo gën si yow ñoom bokk na lépp luy sax suuf waaye di meññe ko moo tax ñuy wax loo xam ne sax suuf comme gerte waaye di law waaw di law moo tax ñuy wax maanaam gerte si la bokk wala xeetu lu jub yi nga gis ni ay ñambe ay koro yëpp si la bokk mais nag alsawru bi ni mu koy saraxee ak vertu bi ni mu koy saraxee ak capricorne ni mu koy saraxee bokkuñu ku si nekk dafa am noo koy saraxee waaw ku si nekk am na bis boo koy saraxee tamit waaw bu bokk nag zodiaque leen dama dégg ñaan zodiaque leen dafa rafet ci kii moom mën na bon ci ñoom nit ku nekk nit mën naa taxawee maanaam lundi jeudi doon bis boo xam sax bis contraire la si moom ndax nit ku nekk day am bis contraire day am bis boo xam boo si doxee seen mbir si lay sorti am bis yoom boo si doxee seen mbir du sorti ok loolu day am léegi wàllum couleur nag loo ci indi maanaam ñu mel noonu ban couleur day am bu leen jig ak bu leen jigul oto bu leen jig ak bu leen jigul am couleur bu leen jug mais loolu bu ñu demee si jaaro yi si kanam bi si jaaro yi naa la wax couleur yi nan lay demee si couleur yi nan lay demee ok ñoom daal wax nga leen li ñu war a moytu ak seen sarax kon bu baax a baax léegi ñu maayu ndox moom mooy lan waaw tabaxe maaw yi nag mooy tabaxe bi nga xam ne ñoom foo leen fekk ñi nga xam ne ay cancer ñoo koy doon wala ñi nga xam ne scorpion dañ koy doon wala ñi nga xam ne ay poisson ñoo koy doon yaa ngi dégg moom dañuy wax sartaan wala ñu alxaqrab wala alxud dañ leen wax muy ñett yoo xam ñoo ci taw dañuy doon nit ñoo xam te ni nag ñoom mbir ay nit àndandoo dañuy doon waaw foo leen fekk dañuy doon nit ñoo xam te ni ay nit àndandoo dañuy ay rab daal ay yeneen sonal dañuy bëgg di wéet saa su ne te bu fekkee jigéen dafaa taxawee leer de maanaam li muy ëmb bu fekkee dafa nekk si sëy li muy ëmb muy yàqu dafay bëri day avortement da koy yomb bu fekkee ne nekkugul si sëy pour mu gis dugg si sëy tamit lu xaw a jafe lay doon mën naa def ku ñëw rek boo waxee da ngay dem bu fa góor nekk te mën naa doon góor boo xam tamit naan moo bu fekkee dafaa taxawee ndax leena tabaxe yi nga gis nii bu fa góor taxawee ak bu fa jigéen taxawee du bokk seen mbir ni ñuy taxawee même yow mi ngeen di xool ba ngay xool seen li ngay wax ko góor ki doo ko wax ko jigéen nga ndax du bokk ay mbir bu fa góor taxawee léeg-léeg mën naa doon góor goo xam te li muy wàcc soxla mën naa bëri lool ñoom na si mbirum tukki baax na ci ñoom lool waaw mais dañuy doon nit ñoo xam te ni pour ñu jégg ndox dem dëkk lu xaw a jafe lay doon maanaam dem ay Gambie yooyu mën na leen yomb mais dem ay Allemagne France yooyu jeex na leen xaw a jafe pour ñu jégg ndox dem dëkk di jafe sa bu yàlla bu defee tam ñu jégg ndox ba dem ab dëkk pour ñu dellu si waat dëkk bi ñu jóge woon day laaj ñaan bu baax a baax mooy ñu tukki tag fa damay faral di wax ne képp koo dégg ñu ne dafa tukki rek lang na azar la boo ko fekkee ko laajte na nga xam ne tabixa maayu la ndax ñoom seen mbir moom moo demee noonu ok ñoom seen sarax loolu ni joxaat seen sarax nag ñoom bokk na si jën si la bokk xorom jën yu mag wala yu ndaw jën rek am baax xorom si la bokk ceeb bi ñëru si la bokk waaye soow tamit baax na ci ñoom ndox tamit baax na ñu koy saraxee mais te wax naa la ku si nekk dafa am chiffre boo ko war a saraxee am bis boo ko war a saraxee ndax ndox bi nga xam ne mooy sartaan ñu ngi koy saraxee bokkut ak alxaq bi ñu ngi koy saraxee maanaam alxud ñu ngi koy saraxee bokkut ak sartaan ñu ngi koy saraxee ku nekk dafa am bis noo koy saraxee am noo koy saraxee ñu ñëw ci xawaay yu ngelaw xawaay yi nag mooy tabaxe bi nga xam ne mooy tabaxe ngelaw saa su ne seen jafe-jafe mooy mbirum këyit mooy seen problème ndax dañuy fan ne dañuy wax ne tabaxe xawaay yi tabaxe la boo xam ne dañuy wax ne tukki baax na ci moom doon mooy bunt yi day ubbeek mais léeg-léeg pour mu lépp luy lijjanti mbirum këyit bu ko lijji day am jafe-jafe li nga tabaxe xawaay foo ko fekk même boo koy laaj sax ba ngay am carte d'identité bu fekkee wax na dëgg am nga am carte d'identité ay jafe-jafe yu bëri la si jot soog am ndax tabaxe boo xam te ni maam lépp lu jëm si mbirum këyit day jafe si ñun waaye yàlla bu defee ñu ba ñu am këyit yëpp jàpp ne ba ñu tukki ba dem mën nañu dem dëkk yi bëri yu wute ndax dëkk yu bëri waaye ñu doon nit ñoo xam tamit bu rëcc nañu waaye dañuy doon nit ñoom ci seen i feebar tamit foo leen fekk ay wet yi jàmm wet lay doon rawat na wetu càmmoñ boom day jam alal ju yàqu ne day doon seen mbir maanaam taxawal dara jël seen alal def ko si dara mu yàqu wala ñu jëf leen ay doomu aaj ñi leen war wala ginnaaw loolu day bëri seen mbir te ma tabaxe bi nga xam ne ay turaab yi ok loolu mooy seen jafe-jafe seen sarax lan la ñoom seen sarax bokk na ñoom parfum si la bokk parfum ak picc ak feuillet blanc ak nen bu ñurul ak xeetu garab yi nga xam ne fruits yi nga xam ne dafa sax ba pare ay doomu wàcc jëm suuf masan lu ni pomme mango banana xeeti sarax yëpp seen sarax la waaye ba tey rek li ma la wax ku si nekk ni mu koy saraxee bokk na sa morom ndax fi mu toll jawzaar bi ni mu koy saraxee bokk na misaan ni mu koy saraxee ak dalu ni mu koy saraxee bokk na xawaayu bi bokk na ak dal misaan ni mu koy saraxee sa tey am foofu lu ma bëgg a leeral waaw léeg-léeg da ngay dem si ëpp sëriñ mu seetal la ne la yow de alhamdu waaw nga xam ne mooy bélier loo wax rek de ko waxale ci wolof ak français waaw bélier léegi alhamdu bu fa nigi taw dañoo xam ne nag bélier bi nga xam ne moo judd dimanche waaw bokk na bélier bi nga xam ne dafa judd lundi bélier bi judd lundi bokk na bélier bi judd altine waaw bu judd mardi maanaam ku si nekk dafa am loo xam te ni mooy pourcent boo xam te ni moom nga kiyee sa morom moom nga gënalee sa morom tey jii ñi nga xam ne ay sagittaire lañ sagittaire ñëpp xam nañ ne jeudi mooy seen bis waaw kawaaki bi ñu tudd mustara biddi bu tudd mustara lu nga ne jeudi mooy seen bis lu fa nekk waaw jeudi parce que jeudi maanaam buróoj bi guddee bi ñu naan mustara moo fa jiit moo fa dëkk kon ñuy saraxe jeudi daal mooy gën ci ak lu ñu lijjanti mu gën waaw sa tamit xam nga tax
alxamis waaw bidéo bi nga xam ne moo gouverné moom yeneen bidéo yëpp si ndigalam la ñuy dox bidéo Mustara la sa bidéo boobu noonu fi mu dëkk mooy si këru Sagittaire la dëkk Sagittaire mooy alxawsu waaw loolu moo tax nag ñoom li ñuy def lu bëri na si bisu jeudi googu dañ ko def waaye nag jeudi maanaam Sagittaire bi nga xam ne tam damay wax ne moo judd jeudi bokk na Sagittaire bi nga xam ne moo judd vendredi ku si nekk dafa am nooy kiiwee sa morom ndax xam doomu aadama saa su ne maanaam chaque jour dama koy leeral si ñi nga xam ne ay capricorne nañu dañoo jàpp ne capricorne dañu am alal mooy moom dañuy wax aljadd yi sa capricorne bi maanaam mën naa am alal bu baax a baax donte seen jafe-jafe day metti waaye dañoo xam ne nit ku ne saa su ne day doon nit ko maanaam bidéo bi nga xam ne mooy zoxal ñëpp xam ne day naxas mooy def lëndëm waaye nit ki léeg-léeg bidéo bi mën na koo topp ñaari yoon si dundam waaw sa bidéo ni mu lay toppee ñaari yoon si dund mooy sa jamonoy buruj bi muy daw bidéo zoxal da ko yóbbaale waaye jamono bi ngay judd tamit si jamonoy waxtu da nga xam bidéo bi nga xam ne mooy zoxal dafa moome woon léegi nag kooku na doomu aadama boobu nag bidéo bi da koy topp ñaari yoon naka bidéo bi nga xam ne mooy zahratu ni muy toppee nit si ñaari yoon nga xam ne nit ki bu fekkee buróojam nga xam ne ñoom fa lañ fekk bi si àjjuma mooy seen mbir mooy ñi nga xam ne zahratu ñoom lañ naan ñoom foo leen fekk maanaam mooy bisu àjjuma mooy seen mbir waaye ñooñu ay tuuru la ñuy doon fa fekk tabixa bi nga xam ne suuf lañu amee waaye nit ki bu fekkee daa doon buróoj bi nga xam ne alsawr ñu naan ko tuuru nga xam ne zénot dafa topp këram ba bi muy judd mu toppaak nit kooku day doon nit koo xam ne en général foo ko fekk ay soppam day bëri si jigéen ñi waaye daa war a métti ko mbirum yoon ak mbirum coowu jigéen heure bu ko am defee rek nga xam ne taarix ba doon yonent yàlla Yuusuf mooy dalaat ci kawam sa loolu ko accusé ay viol ak lu ne daal yooyu yëpp da koy am ndax ñu doon nit ñoom fa lañ fekk bu fekkee góor fa taxaw ay soppam si jigéen ñi lay dem bu fekkee jigéen ba fa toppee soppam da nga xam ne ñu bëri si góor ñi lay demee waaw loolu masha Allah ban famille ban ñan ñoo doon ñoo xam ne que tey par exemple ñii nii ci lim bi kenn mënu leen liggéey jàpp leen boo doon li ñan la mooy maa yi waaw ñoom foo leen fekk day nit ñoo xam te dañuy bëri gént nag dañu bëri gént waaw boo leen doon liggéey tey ji bu ñu tuddee gént dañ leen koy wan parce que nii may waxee nii rek am na ku may jox benn gént naan dafa gént yaayu Ousmane Sonko ànd ak mbooloo mu bari mel na luy bëgg xamul lan la mu naan ma tekki ko noonu ma ne ko dañuy gént rek ñoom dañoo bëri gént dañuy gént ñoom dañoo bëri ay jukke ñoom li leen neex tey moo leen softu la leen softu ba moo leen neex juste daal juste wul te li ñu wax dañuy bëgg wéetaay tamit waaye ñoom lépp luñu gént dañ ciy teg seen bët bokk na tabixa bi nga xam ne xawaay yi la moom day bëri gént wax day gént di fàtte mais kii moom day gént jàpp sa du mu gént ci teg borom kii de moom liggéey ko moom daa yóbbu moom dafa liggéey moo gën a jafe-jafe mooy kan mooy nit ñi nga xam ne ñett ñi yëpp mooy sax cancer ak ñi nga xam alxaqra bu ak ñi nga xam def leen dara moom jàpp leen yombul mais gént daal la def noonu gént buñ commencé am tamit dañuy am tey seen wërsëg waaye seen mbir tam boo xasee ba taxaw ñoo gën a naqare ñaar la bato bi du mënu ko yóbbu daal ceenu bato ñoo gën a naqare ñaar la kon daal su ko defee lii nii mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki doomu aadama si la war a tënku ngir mën a xam nit ki bu baax mën koo ñaanal ndax sarax yi fi mu ne nii di nga waa naaru yi nii waaw heure bu ñu demee di sarax waa maayu yi dañuy tëj seen bopp te dañuy indi si bopp ay jafe-jafe waa maayu yi nii heure bu ñu demee di saraxe ñi nga xam ne waa naaru yi ñuy safara dañuy indi seen bopp ay jafe-jafe ndax fi mu ne maayu yi nii li ñuy bëri bagage li gën a indi mën a indi seen jafe-jafe mooy tuur deret di leen yàqal bu ñu koy def di yàqal seen bopp tuur deret ni ñu bonee si ñoom nag noonu la baaxee si ñi nga xam ne mooy naaru yi ñoom tuur deret baax si ñoom kon mën a gisee tableau bii nii ku jàkkaarloo yow te jàngul day mel ne li Cristiano mal ci terrain ni mu ko tëlee loolu la ci xam ñàkk xam dara mais tey par exemple sa moroom sëriñ bu mu mën di doon ci àddina bi même bu dee doomu imaam Makka sax jàpp nga ne ragaloo mu gis li nga bind nii ndax day xam ne dara lépp tege na ci yoon daal yàgg naa si mbir maa ngi ciy waxtaan musuma gis seen bu taxaw rek wàññi kii mu na ma liñ sal yi gisako naan li damm naag li manqué naag lii maa ko léegi sa tamit lii ni nga ko gisee nii même nit ñi ñu war a sëyee waaw ñan ak kan ak kan ñoo war a sëy fii lañ ko war a xamee ok waaw ndax loolu li lay xamal loolu mooy bii mooy daa ira bi waaw bii mooy daa ira bi fi mu ne nii li mooy cercle bi nga xam ne ku si nekk kan war a sëy fi nga ko war a xamee ok fi nga xam kan fi mu ne ñi nga xam ne ay aljaddu yi ñi nga xam ne moom la ñuy wax aljaddu yi nii ñoom ñi ñu war a sëy fu ñu fekk mooy ñi nga xam ne ay sartaan nañu ndox foofu boobaa foo fekk da nga xam ne ñii suuf nañu ndox lañu war a kii comme mi mel ne daal Cristiano day xool fii ne moom ma nga war a takk ji Argentine Messi dem xoole ji fële comme noonu Baye Mass xool fii Maya Petit xool fii Rahma bu fekkee da ngaa xam sa bopp xam yow ban mooy sa horoscope maanaam fa nga taxawee da ngay xam ne yow diw mi moo gën ci yow ndax bu fekkee nit ki nga xam ne maanaam alhamdulilah ñaa ngi ko bélier bu toppee ki mu war a jàkkaaroo seet mooy kii la war a sëyal mooy kan ki nga xam ne bélier ki mu war a sëyal mooy ki nga xam ne misaan la misaan boo ko dégg mooy balance kon ñëpp xam nañ ne chaque jour bélier ak balance ñoo war a ànd kon léew mën a déggoon yow ñaari góor bu ñu àndoon yow ak ñaari jigéen seet si la am mbëggeel bu bees bu ñu soog a tàmbali commencé waxtaan nga seetal leen mën ngaa jékki-jékki na ko
nit du kenn du ko wax bàyyil kii mais yow mi kii moo gën ci yow de yow tamit kee moo gën ci yow de mën nga leen wax loolu ñu déggal la dangu ba tay dama koy leen nit ñu bàyyi bu ko defee loolu mooy ñàkk fidèle dëgg nag waaw en général nag léeg-léeg maanaam man bu ma xoolee nit ki doon ta baaxu damay am solution da nga am solution am nga solution ok waaw damay am solution léeg-léeg tabix yi mën naa bañ a bokk ma xam ne tabix yi ànduñu waaye léeg-léeg damay fexe def nga xam ne duñ gaañante waaw mën na ñëw sëy si duñ gaañante te solution boo ko defaree benn yoon avis du ay sarax la ay ñaan doom duñ gaañante waaw ku nekk dam naa respecté lii yow respecté lii dañu defee nekk jàmm ndax fi mu ne maa yi chaque jour ndox ak ndox baax na sëy mais léeg-léeg bu ñu àndee si sëy njaboot dafay xaw a yéex a taxaw waaw ok mën nañoo nekk di ëmb muy yàqu wala njaboot fa taxaw naari yooyu suñu àndee si sëy bi day baax mais léeg-léeg duñu dugg si xulo dañuy coow rek dañuy coow so loolu jërë bàyyi xel la léegi góor léeg-léeg nga seen góor takk jabar inde ku góor ko dëddu jigéen tamit sëy inde mu dëddu ñu naan kee jigu ko kii dafa ay gaaf ak yu mel noonu loolu ñan ñoo dajee foofu ba nga xam ne loolu baaxul yooyu fan lay faral di am xam nga léeg-léeg sëy dafa yéeme si Cheikh dafa yéeme dafa doon loolu dañu koy seet si ñett dañ ko war a seet si tabixa yi ñëwaat si biddiw yi seet ko biddi leen luñ de ko waxaat ci wolof tabixa mooy lan mooy nature bi waaw nature bi waaw wala ñëwaat si li nga xam ne mooy si chiffre yi xool ko chiffre yi mooy am na sëy yoo xam day tàkk da ngay yow léeg-léeg da ngay ñëw man léeg-léeg ma def si sëy boo xam te sax xool ma tabixa yi de mais jamono yi waxtu yi ñu ko takk rek laay xool jamono yi fi bu mois bi toll boo xam ne sëy bi balaa yàgg day tas tey balaa yàgg day tas parce que même sëy yi bu ñu xoolee si waxtu yi maa bu ñu xoolee si li nga xam ne mooy tabixa ñu àndaat ñu xoolaat si li nga xam ne mooy chiffre ñu àndaat jamono yu takk sëy dafa am jamono yu ñuy takk sëy dafa am bis yu ñuy takk sëy am bis yu ñuy takk sëy sa loolu xam-xam bi di xilmu nu jom moo lay bari si managir nga xam bis heure yi ñu war a takk ñu war a takk bis yi ñu war a takk ba ñu war a takk waaw loolu dafa jar bàyyi xel jël leen numéro yi mi ngi ci écran bi bu baax a baax leen damaa xaw a jaaxal da ngay seen ñee góor ak jigéen yuy génn lu mat 8 ans takkantewul kenn du leen wax bàyyante leen àndu leen est-ce que am daal wax léeg-léeg tamit di góor ak jigéen mën nañ di séq mooy te duñ wax ne kii mi ngi koy lor mu koy toggal muy naan duñ wax muy lekk duñ wax mi ngi koy lor muy naan muy lor muy ñuy sëy soit mën nañu jàdd yoon quoi di sëy mais doo mas a dégg ñu ne mi ngi koy lor léegi bis bu ko takkee rek loraange bi commencé te takk doon li gën lu waral loolu waaw xam nga loolu li ci jërë bàyyi xel mooy sëy moom xalaa kuli xaar yi moo gën lu sëy moo gën lu dul sëy waaw sëy mooy gën mais xam lu tax xam nga relation foo fekk doonte andul jafe-jafe yi mën naa bañ a gaaw a feeñ ki nga defee ak ki la sori bokkul non dama ne am na ñoo xam ne que moom fii li góor ak jigéen di séq lépp dañ koy séq te takkantewul mais moment boobu doo dégg ñu ne jëgu ko quoi jigéen mën naa am xam nga te ba tey gaaf ak li bokk ba léegi bokkut ak gaaf waaw jigéen mën naa am gaaf nga nekk mu arrangé doo am jafe-jafe fii dëkkul sa néeg doo gis gaaf ga bu fa ñëwee une semaine moom rek balaa yàgg da ngay gis jafe-jafe ga ok c'est bul fàtte ne nit ki li mën a muñ si relation mën koo muñ si biir sëy nag ok mën ngaa nekk ak jigéen ci relation nga xam ne kii jigu la yaa ngi def ay jafe-jafe mais na ngay mën distance mais boo dugg si biir sëy rek bu feeñee tuuti da ngay réagir mais njëg ñoom ñaar bu dee kenn kaa ngi Espagne kenn ki Sénégal nag ñu takkante distance boobu du problème du am léeg-léeg da ngay gis ñoo xam te ne bu ñu takkantee sëy waaw fekk ñuy sorante ñu nekk si jàmm mais bu ñu jógee rek problème bëri waaw sa loolu tabaxee naari bi la wax ak naari yu da si am léeg-léeg léegi bu ñu soree dañuy nekk si jàmm mais bu ñu nekkee si kër tàmbali xulo bi tàmbali xeex bi jàppal bàyyi sa loolu tabax yi ñàkk ànd da koy def masha Allah kon tabax yi dafa doon xam-xam boo xam ne même suñu seex ñii nga ñëw ku si nekk dafa am lu gëm si wàllu ñaan gis nga tabax bi nga xam gis nga am na suma kilifa yi léeg-léeg bu njëkk nit daa ñëw dina ñaan doon da nga gis kii ñëw ñaan so ñu la wutal biteel nga tufli sa jox la nga def ñu tufli ci ndox kii ñëw ñu la jubal tuba suuf wax la nga def kii ñëw ñu ne taal loxo yi kii nga ñëw ñu ne taal loxo yi kii ñëw ñu ne dama def sarax nangam kii ñëw ñu ne bindal ko nangam loolu lépp nag tabax yi moo tax tabax moo tax ok léeg-léeg nit bu daa ñëw dañuy ñëw rek ñu xool la ñu xam ne yow tabax yi xawaay nga ñu ñaan la tuuf la nga def baatin mi ngi bari ci dëkk ba léegi baatin waaw baatin mais am te baax gars yi dañoo mënul dara Macky Sall wala wala dañoo bari yërmande rek xam nga baatin la Macky Sall tamit yow loolu ay borom baatin ñoo ko wër président dafa am doole lépp loo mën a xëy si xaalis sëriñ ñu koy def doon xam ne moo la daa fay loolu ni ngay amee borom baatin yoo xam dañ koy jublu noonu la am borom ñe baatin yi ko jublu ok comme daal Macky Sall kon tey da war de bu baax a baax léegi comme par exemple Ousmane Sonko boo doon wax biddéewam fi mu nekk nii ci avantage la nekk wala nekkul ci avantage Ousmane Sonko nag jamono jii nii seulement 2024 nii waaw 2024 bi waaw yaakaar naa maanaam lundi 2024 bii waaw lundi moo jumul ne maanaam si mbirum Ibou Diouf laa taxaw wax waxal kon bu garaaw waxal xam nga lundi moo war a doon 1er janvier waaw 1er janvier lundi xamar moo ko moom waaw xamar nag mooy cancer sa cancer boobu nag Ousmane Sonko foofu la taxawee waaw kon at mi nga xam ne moo jiitu maanaam ci 2024 bi waaw biddéew bi nga xam ne moo gouverneur mën a biddéew yow biddéew boobu Ousmane Sonko foofu fa la bokk moo tax bu 2024 bu si duggee am na avantage bu baax a baax kon bu ñu duggee 2024 rek lu ko mbiram yi bëri mën na man de bu ñëwoon waaw parce que tam lu dul yóbbu la ma wax man bokk waaw
fi mu taxawee de xamoon naa ay sarax yoo xam ne bu ko defoon yàlla xam ne day am ndam si 2024 ba sarax yi wax ko ni wéy soogul wala déet loolu mën ñu ko wax fii ay kon waaw mais kon bind numéro yi patriote yi def ko kon ndax parce que xaw ma kañ lañ ko doon diminuer mais 2024 bu si duggee moom bu dëggee mën naa am tawfeex baax parce que vidéo bi nga xam ne moo jiitu si 2024 bi yëpp maanaam nga xam ne moo war a gouverner ñëpp si ndigal ma war dox waaw vidéo xamar la sa maanaam 2024 chiffre 4 la taxawee sa cancer chiffre 4 la waaw bu taxawee foofu rek day am ndam mais lan moo war a sëriñ si yéen maanaam tubaab bi da ngay dégg Quran bañu tubaab day doy na jaamu yàlla te yéen bu ne leen tam xarit koor weer yu sell yooyu du ngeen mën a jël exemple wax ci mais 2024 da nga ciy wax ba naaw janvier da nga ciy wax ba naaw 24 lu tax weeru tubaab bi ngeen mel leen ngeen ko respecté wu leen yu gudd ku juddi àjjuma ku judd kii xam nga déedéet comme li nga wax nii ci Ousmane Sonko ci 2024 lan moo tax mënoo ko wax ci atum tam xarit wala xam nga ñu nag xam-xam bi ñuy waxtaan su bëri nag tubaab yi defuñu ko naa la tubaab yi moomuñu lii waaw tubaab dañ koo jëlee foo xam te ni jëlee mën ni ñoo ko defar ñoom mbir mu ne dañ see jiitu mën ñoo ko moom moomuñu ko dañ ko njëkkante mais lépp luñ fi tënk ba nit ko dañ xam ne xam-xam la boo xam ne yàgg na fi waaw loolu léegi lu nekk ci tableau bi loo xam ne que nga fésal ko neex na la lool ñi am xam-xam xool ko xam ne am na xam-xam ñi amul xam-xam xam ne am na xam-xam ñi xamul dara xam ne nag mooy lool barke rasul li ma bëggoon leneen la ñu fésal ko si tableau bi jël leen numéro bi de mu ngi noonu ci écran bi Serigne Saliou Mbacké Adama ñuy gërëm Mamadou Sow Allemagne bokk na ci li tax mu taxaw fii di wax di expliquer dama koy yaatal Serigne Saliou Mbacké Adama waaw lii li ma bëgg a leeral nag si tableau bi bokk na si lii alhamdulilah rabbil alamin daa mel ne Fatiha la bu kii de ba xayru maa ko doomi alifal daal nga xam ne yow ma ahad yow ma isneen yow ma salaas yow ma arbax yow ma alxamis yow ma aljuma yow ma sabti maanaam semaine bi ñett bis yëpp moo nekk nii bis yëpp ngi nii waaw bis bu nekk nag dafa am aay bu fa taxaw am tur yàlla bu fa taxaw xam nga dafa am juróom-ñaari vidéo yoo xam te ni waaw am muy samsu di xamar di marix di xitaar di mustara di zahra de zuhal nit koo gis nag mënut a génn vidéo yi waaw ci vidéo yi lay moomee benn maanaam si ay mbiram fa lay taxaw waaye nag vidéo yi bu su nekk dafa am benn rawaxaan boo xam te ni ay mbiram fa la ko néew gis nga samsu waaw rawaxaan bi fa taxaw mooy rawaxaan bi tudd rawaxa yaay ilu waaw bu dee maanaam xamar jabar yaay moo fa taxaw bu dee mari samsa yaay moo fa taxaw bu dee xitaar mustara ba li nga xam ne mooy kas fa yaay bi nga xam ne moo taxaw vidéo zuhal ñoom ñi ku su nekk ne dafa am tur yàlla boo xam ne moom la wala ñaanalee te juróom-ñaari tur yàlla yooyu nag maam tur yàlla yooyu noonu seen xaraf yi nga xam ne moo jiitu xaraf yooyu nekk ci Faatiha abdul kitaab nekk ci Faatiha mooy Faatu Jabaar Sakuur Saabiru maanaam Saxiiru Xabiir Zakiyu loolu nag dafa ànd ak li nga xam ne mooy naan xuddaamu ardiya xuddaamu ardiya nag bu ñu déggee ay jinne lañu ay jinne lañu sa jinne yooyu nag ay jinne yoo xam ne ñoo ko am daraja waaw léegi nag sa rawxaan moom ki muy communiquer suuf mooy xuddaamu ardiya xuddaamu ardiya da ngay dégg bëri sëriñ si bëri di ko wax waaye dañ naan masab na murat na ahmad da borxaan na samxaru sa loolu du si ay tur loolu ay melo la bu ñu ne maanaam ahmad jinne ju xonk yi dañ ci jublu bu dee maanaam li nga xam ne mooy masab jinne ji nga xam ne dafa xaw a mel ni or dañ ci jublu mais seeni tur sa doon tur yoo xam ne dañ koy wax fii di ko jàngale fii waaw bu ko defee nag samxaru si bi ni ñu koy utiliser léegi maanaam samxaru si bi nga xam ne ab jinne la woon waaye bi mu doonee jullit ak bi mu doonte jullit dafa bokkul bi mu doonee jullit si la tudd samxaru si mais bi mu doonee jullit dafa am beneen tur boo xam bu fekk da ngay léegi si beneen façon xam-xam bi nga xam ne dafa booy booru xam-xam bu ñuul moom nga bu turu njëkk si loolu ngay jaar léegi nag juróom-ñaari tur yi sëriñ si bëri boo demee fi ne lee ñaan lee Faatu Jabaar Sakuur juróom-ñaari tur sa juróom-ñaari tur li ñu si war a ñaanal doomu aadama yi mooy mbirum taf mooy mos ko si cat bu fa topp wala gàllankoor jinne si ko topp léegi pour nga ñaan nit si wàllu wërsëg bu fekkee nit ki yow maanaam dafa taxaw nit ki nga xam ne bi digu sams la am sams la soo la taxawee maanaam doon ki nga xam ne lion la waaw lion yaa ngi ko asat kooku boo koy ñaanal alhamdulilah rabbil alamin nga ko war a ñaanale waaye masab moo si war a ànd waaye raw xayaar moo si war a ànd mais nag tur yàlla bi tudd fardu moo si war a ànd si wàllu daf waaye bu fekkee tur yàlla bi nga xam ne moo koy defal si wàllu wërsëg da ngay dem si asmaa mulku nag yeneen tur yoo xam ne dafa koy utiliser mën ko see ñaanal foofu boo ko defee kooku day am cuuraay tamit waaye nit ku nekk si xilmunu jëm dañu war a xam ne cuuraay yi dafu ak cuuraay yi xëcc bokkul waaw dafa am cuuraay pour dàq la am cuuraay pour xëcc nit ki ne foofu maîtriser lii pour mën a xam loolu waaw léegi li ma jaaxal sëñ Saliou Mbacké Adama li nga wax ni yëpp ci mbir yi maanaam sëriñ si kon da ngay seen koo xam ne que day yor àddina yi nit war leen ñaanal ci guddi gi dafa mën a def sélection def ñaan gi comme ni ne nga kii lii moo ko war a ñaanal kii lii moo ko war a ñaanal dafay jël ci kii 30 minutes kee 1 heure de temps kee 45 minutes wala nan lay demee ba nit kuy ñaanal ñu bari te ñëpp moo war leen satisfaire. waaw moo tax nag man nag wax dëgg yàlla sama mbirum ñaan li nga gis nii même lu appel yi bëri waaw man su ne dafa am nombre bu may jël dafa am nombre booy jël boo mën daal mën maa weesu loolu léeg-léeg bu ma nii de lis xaar dama naa ko est-ce que mën ngaa xaar fii ba une semaine fii ba une semaine mën ngaa xaar na parce que léeg-léeg day maanaam message yi muy bëri doo bëgg a tàttane di wax la nit ku nekk bëgg nga ko def la nga xam mooy àqam foo suma xaw mën a patiente mën a xaar gis naa sëriñ soo xam te ne sax léegi dañuy jël benn seet boo xam moom lañuy yor di seetal ñëpp jox ko
li yow benn seet boobu ñëpp nga bëgg leen ko jox dafa yomb daal jox am na sëriñ soo xam te ni benn tabixa ku ñëw moom lañ lay wax ku ñëw moom ku ñëw dañ laa la naari yoon ku ñëw naari nga ne naari toog sa loolu seet man damay bëgg chaque jour nag ku may jëfandikoo si wàllu ñaan maanaam nga am ak dal tuuti ngir li nga xam ne mooy bu ma la ko waxee mu doon loo xam ne ay solution la si yoo xam boo demee du jar sax ndax man gëwuma nit ki nga xoolal ko ñaanal ko nga xoolal ko ñaanal léeg-léeg mën nga xool te doo ko mën a ñaanal man déedéet man dama parce que léeg-léeg bu ma la xoolee man sarax yi ma lay digal billaahi léeg-léeg mën ngaa demal sa bopp du jar sax man ma day ñaanal côté boobu laa bëgg ñëw sarax lan moo waral nit ki buy saraxee lu ci ëpp fekk joxee lu ko boppam day jàpp ne xelam dalul daal am ñoo xam tamit dañuy yónnee ñu joxe leen am ñoo xam tamit dinañ yónni sëriñ bi lekk ko te ñoom génne nañ prix sarax boobu sarax bi day valable ci ñoom wala sëriñ bi lay lor déedéet moom dafa valable ci sarax moom ñu def ko moo gën ñu def ko ki la koy defal nag mu yéene la ko defal la ko ndax fi mu ne damay wax ne sarax bi daf ñu daat ak sarax bi xëcc bokkul ak sarax bi nga xam ne mooy dog feebar bokkul waaw yooyu sarax bokkul ok nit ki bu tawatee nga koy génne sarax boo xam ngir bañ sarax tawat bi avancé boobu sarax dafa am koo koy jox doo ko jox koy doo ko jox ki dem ngay fekk koo xam te ni doo xam gaaw nga jox ko mu toog en général sax dañ ci taamu nit ñoo xam sax seen doom bëgguma di tudd seen handicap waaw xëy na nga jox leen waaw léeg-léeg tamit am sarax boo xam te dañ koy jox nit bu fekkee sarax boo xam te ni wërsëg li gën mooy nga tasee nit ki mu jox la ko tasee nit ki ngi dox mu dugg la jox nga dem yëpp dafa am na ñuy saraxe ni waaye sarax moom bépp am sarax yu dem ci xale am yu dem ci mag yëpp day am am na sarax yi dañ koy dem ba taamu si ay tur sax sarax boo xam da nga ko jox juróom-ñaar ñu tudd Mohamed yëpp day am ñu tudd Mohamed fi mu jóg bi léeg-léeg nga jox génne sarax boo xam te ni si wàllu sarax aajo maanaam sarax bi muy laaj pour mu génn ko day laaj maanaam day taamu ay nit day tàmm ay nit juróom-ñaar nit yu tudd Idrissa wala juróom-ñaar nit yu tudd joxale ko sa sarax nag suñu seex dafa am ñetti façon sarax yu am saraxu tabixa dafa am saraxu tabixa waaw saraxu dé ko waxale ci wolof tabixa sarax mooy nature bi waaw saraxu tabixa dafa am saraxu biddéew dafa am biddéew mooy ban biddéew saraxu aajo am moom loo bëgg mu faju waaw saraxu kawaakib am léegi saraxu tabixa mooy sarax bi nga xam ne li muy dindi mooy gàllankoor yi nga nekk ay di ñëw waaw mu dakk waaw mooy loolu saraxu tabixa mënut a indi wërsëg encenlar maanaam tab oyofal mbir yooyu la di nit ki nag sarax bu ñu la ko déggee saraxu tabixa da nga koy génn sa bu ñëwee sa bis nga génn ko ci bis waaw da nga koy génn di ko génn parce que nit ki dee génn saraxam dem ba am lii ak saraxam saraxu biddéew nag mooy sarax bi nga xam ne at mu nekk benn nga koy def benn yoon nga koy def sarax boobu nag 1 heure temps lay diire maanaam ki la koy liggéeyal sax bu yéexee sax sarax day yàqu waaw ndax dañuy topp sa biddéew ba xam heure bi muy jóg dëggantaan bu ñu xamee heure boobu nag ñu xool waxtu bi daal di gaaw préfto liggéey aay yi liggéey tudd yàlla yi maanaam gaaw kaa saraxee waaw sarax boobu ni muy dox ne mooy nit ku nekk fa mu dëkk ba nga juddoo lu ëpp si li ngay jëfandikoo si dëkk ba sañ koy lan fay jëfandikoo comme bu doon Dakar Sénégal ceebu jëm wala ceeb daal dugub mboq dugub mboq dañ koy utiliser léegi saraxu tabixa moom si chiffre lay dox waaye doxul ci heure waaye saraxu biddéew nag day dox ci heure dox ci chiffre ba pare dox ci bis mais lan moo ma jaaxal fii Sénégal maanaam tey ab sëriñ bu amee xam-xam danaan ko nëbbutul si waay cat ab footballeur bu mënee football sax teel a football nawetaan danaan ko nëbbutul xaaral tuuti waykat teel a mën nangam ñu ne ko nëbbutul tubaab bi nag ñoom Mbappé ñi diwuun sanguwun ba pare nag 22 ans la ni am téye coupe du monde di yëkkati yori milliards maanaam sëriñ bu ubbeeku sax ñoom mun tëjoo ñoo la tane waa léegi nag loolu lu waral loolu mooy gëm-gëm suñu Sénégalais suñu gëm-gëm moo ñu sonal dañoo kii sax parce que da ngay tur yàlla da nga koy jur doon xale di liggéey tur yàlla maanaam ñun yàlla jege suñu côté bool gi kur sax boo koy dañ koy nangu am na xamante ne parce que man damaa gëm ne mag ñi dañoo bañ ku ne raw si tur yàlla loolu soxoroon daal yenn ci mag ñi ba yéen tur yàlla ci tool ñu la wàññi sa wér di wàññi sa dog yi wa nangam dañu bañ ko ne jiitu rek loolu rek waaye nit moom fekk yaa ngi dund moom xaw a mesure moom dara Mbappé di nekku fii xaar moom dafa dem xëccoo ji mooy loolu léeg-léeg Sénégal rek kon ngeen bàyyi ko xel loolu daa mel ne kon fii boo fi paree ñu dem toogaat wax ci yeneen yi kon incha allah kon daal léegi équipe nationale bi football Coupe d'Afrique bi passé am na ñu doon tàkk ci pét bii ñëw blessé nan ñii bokk ci banc bi ñii bokkatoon ci liste bi lu mel noonu ban lay doon tabian la wala liggéey la wala lan moo waral gaaw a wàcc googu daal tabian doomu aadama moom saa su ne mën naa def lu ne mën ngaa def sëriñ sax mu sarax loolu ab sarax nga saraxam sa tamit tëj fa sa affaire baax waaw mën ngaa dem sëriñ mu jox la sarax nga saraxe mbiri baax waaye mën ngaa dem sëriñ mu jox la sarax mu jéewoo sa tabian nga def ko mu tëj sa vidéo léegi Coupe d'Afrique yow dina seetaan télé rek xam ne kii moom day tàkk ren wala loolu xamoo ko waaw de loolu xam man nag yëg sëriñ moom saa dina mën na fee ñëw Pape Matar Sarr day tàkk ci kaan bi wala du tàkk mën naa tàkk mën naa may tàkk Pathé Ciss day tàkk wala Sadio Mané day yëngal wala du yëngal ñu ngi ko ñaan mu yëngal de ñu ngi ko ñaan mu yëngal amul kenn koo mën a xool nii rek am loo jàngat ci moom ne lii la loolu bu weesoo suñu yëg bopp moom waaye nit ki moom lu ëpp moom ngay dugg ci mbiram da ngay xool bi moo gën kon abonné leen Tektal TV bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko ma joxaat la numéro bi nag fonk ko bu baax comme sa taatu gaal da nga def 78 295 53 98 78 295 53 98
sëñ Saliou Mbacke Adama nekk ci Technopole numéro bi am na WhatsApp nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewu dara te mën na lépp gërëm na Mamadou Sow Allemagne waxtaan bu neex bii daanaka moom moo waral lépp te teg ci doon ko baax nee na nag li muy waajal Tektal nan bàyyi noonu rek li muy waajal Tektal bu ñu jékkee-jékk ngeen gis Ligue des Champions Tektal TV di ko teg rek am na nu mu demee daal ay code la xewal dikk loraa nga dakk abonné leen Fourouz bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko ñu jàll ci ngeen def mbokk yi ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax gërëm nañ waa Cologne Allemagne ñoom Ousseynou Ly ñoom Dieynaba Diabaté ñoom Nogay Diop ñoom Mamadou Sow Allemagne moom mère Fatmata Ndiaye waa Cologne yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax ak Matar Soare Cologne daal ci Allemagne mooy dëkk ba fa dàq ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax sëñ Saliou Mbacke Adama Mamadou Sow moom dafa bëgg yaatal xam-xam moo tax sonn na ci émission bi pour kii bu baax incha allah borom baax la léegi dañ bëgg ñëw nag ci wàllum koo xam ne que saaru kii lay def daal maanaam ñi nga xam ne que dañuy dugg ci tata yi ñi nga xam ne que dañuy dem ci sabar yi ñi nga xam ne dañuy seetaani film am na koo xam ne sax gars yi dañ doon ko woo di ko woo ne ko kaay seetaan film mu ne seetaan leen ndax da bëggul leen la ko jëral fóon mu bari ak yow mu jël daal mooy ñiy masturbé wu utiliser saabu bi di fooye seen awra ñooñu loo ci mën ci ñoom loolu ak ban danse la am nga ne am na lu mën a yàq defe naa de. waaw damay wax ne ñooñu. képp koo xam ne yaa ngi def loolu noonu. na la jaral nga dox yitte. pour jëm koo bàyyi. damay faral di wax nag nit koo xam te ni. am nga soxna. benn ba ñaar ba ñett. sa maanaam nga seeg sa loxo mooy gën nga seeg say soxna. loolu bu amee rek problème am na. en général la ñu koy def ñu bëri day mbir yu koy indi. am na ñoo xam ne tàmm seetaan film yoo xam te ni baaxul moo leen yóbbu si loolu. am na si ñoo xam te ni dafa am mbirum rab la. dafa am benn xeetu rab boo xam te ni si yenn jinni xafaar yi ñoom ñooy def loolu. mooy xam ne loolu nag képp koo xam ne yaa ngi koy def. war nga da nga woon juróom am na juróomi conséquence dafa am juróom yoo xam ne da koy waral suñu seex. waaw bokk na si képp koo xam ne yaa ngi def loolu. li bi lay ñëkk a xañ mooy yaram. da ngay jeex de dem rek. ñaareel bi tam day nit koo xam képp koo xam yaa ngi def loolu te mën na laa yóbbu si li nga xam ne indi la li nga xam ne xeetu yaram. waaw maanaam ngay sangu foo toll. laal parfum may foo toll dem odeur boo xam ne dégagé ak si yow. ñetteel bi day mën na laa yóbbu si li nga xam ne mooy wéetaay tamit. ngay wéet rek. ndey bi boo ko defee ba pare. rëcc daaru jooy boo wéetaatee defaat ko. xam loolu boo amee problème am na. ñeenteel bi tamit képp koo xam ne mën na laa yóbbu si li nga xam ne mooy umité tëj waaw nga dem ba xam ne doo am dara. loolu jënd mu am jafe-jafe gàllankoor yu bëri sax li ngay def noonu moo la si yóbbu. juróom bi nga xam ne mi ngi koy def tam nag li moo xam moo gën a yées mooy néew kàttan waaw ndax sànq wax naa ne loxo dafa am tooke boo koy def rek mën na laa indi mu xam sa sidit yi nga xam ne ñoo tee sa xawra yi mën naa dem ba indi ko di ko foire di ko indee jafe-jafe so loolu mën na laa yóbbu ba nga xam ne même bu fekkee amugoo soxna sax nga dem ba am soxna bu ko bàyyi mu tëla wala nga doo mën si dara sa soxna mais loxoy jigéen bokk na ci wala loxoy góor rek moo am tooke loxo yëpp a yam góor a jigéen ñëpp si yam loxo si lépp moo am tooke buy jàpp xawra doomu aadama di si foo lu yàgg rek bu yàgg ay jafe-jafe la si am ndax suñu wey yi dafa am ay microbe yoo xam da koy jël so yooyu yëpp bokk si li nga xam ne bokk li nga xam ne daa war a dem si suñu kanam kon préliminaire boobu daal jërul mu yàgg jour bi daal bu ko entraîneur bi yëkkatee ne ko kaay dugg rek waaye li ma la wax sànq rek maanaam ni nit di juddoo doon liir di nàmp si wenn ndeyam dem ba nga xam ne tool si fer ñu teqale ko wenn ndeyam ba dootu ko nàmpati noonu la ñuy teqalee nit ba mu araamat loo xam ne du ko yëkkati di ko fawee si dootu ko defati léegi yow par exemple ku ko def lu mat ay 15 ans 20 ans dëkki ko mu neex ci moom bàyyiwu ko mu dem ba ay 2024 rek mu xëy bàyyi ko bu ko bàyyee conséquences yi mu ko yàqal yooyu loolu mën nga koo dabaata bëri na loolu tax nag képp ku koy def nga war koo bàyyi na koo ji mu koy def lu bëri kàttan moom du ko màggatiwaale da koy teel a ñàkk waaw même bu la gisee waaw mais bu yàlla def na ba ñu gisante moom man a moom donte da nga def ko 30 ans boo ñëwee am na bagage yi bu ñu la ko joxe boo ko jëfandikoo incha allah day mel ni mosoo koo def day mel ni mosu ko def du yàq dara sa kattan day mel xale bu ndaw boo xam ne li mu perdoon lépp lay jotaat lépp day ñëwaat léegi li ci kanam nag moom la bu ci duggaatee moo ko ci benn bis rek nag waaw du jot traitement benn bis rek benn bis rek waaw li nga ko jox lan la ay lan la garab la wala ay alxuraan wala man ne mbirum kàttan moom yàlla def na ne suñu seex du ma joxe sunguf doo joxe sunguf waaw du ma joxe sunguf loo ci joxe bokkuma sëriñ ñi xam ne dañuy joxe ay garab di ay viagra ma joxe sunguf comme léeg-léeg damay dégg ñaan léeg-léeg nit ki mën na dem ci ay jabaru jàmbur am problème ak yooyu waaw yooyu yëpp kii yow li ngay def mën na dindi loolu yëpp xam na ak ñi nga xam ne ni mooy quoi ak àq yoo xam ne nag day dox sa diggante ki nga ko seqal sëriñ mënu si dara loolu dafa jër bàyyi xel dem si jabaru jàmbur moom siñ ba gàllankoor dara ko fee demoo tuubal ko en général àq yooyu moom yomb ta di nag waaye képp koo xam ne da nga am jafe-jafe doon foyee sa bopp wala nga ñàkk sa kàttan laa wax waaw am naa lu muy liggéey loolu si resu bay laa wax lay liggéey saafara la nga boole ko laaj ak dinjeer insha allah boo ko jëfandikoo benn bis kàttan moom doo ko ñàkk sa dund resu bay nga moom yooyu xawul salte nu koy lekk war na muy demee resu bay dañ koy togg di dañ koy togg waaw mais man nga dem dibistir ba ñu jaay resu bay foo waay ok ba nga jël boole ko laaj ak dinjeer ak saafara soo togg ko benn yoon nga xëyaloo ko
moom kàttan moom doo ko ñàkkati. kon par exemple yow loolu benn nit ku jëloon ak njabootam sax jox leen ñu wut loolu yëpp nga defal leen ko bu leen dara dal du leen masa dal. déedéet kàttan ka duñ ko ñàkkati moom. duñ ko ñàkkati à vie. waaw doon déedéet waaye li gën nag ñun par benn nañ koy liggéey moom. di ko liggéey par benn. waaw benn di dañuy def. bu fekkee nag wax dëgg yàlla da ngaa nekk fu sori. mënoo am reçu bi dañ lay liggéeyal saafara yónnee la ko. nga ko foofu noonu togg ko lekk ko. nga def ko noonu togg ko lekk dina am luy manqué mais dina mat. waaw dina mat waaw. waaw numéro yaa ngi noonu ci écran waaw dina mat sëkk. sëñ Saliou Mbacké Adama yow da nga yor benn ndomba. maa ngi nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye ci RFM ak Aba no stress ak Passepartout waa émission xalaas da nga am ndomba gu tudd xalaas ndomba gi moo nekk nii ah. moo nekk nii waaw xalaas lu mu indi ci njëriñ xalaas. xam nga xalaas nag kon li ma la wax sànq bu njëkk. waaw xalaas moo nekk nii wala ak. waaw moo nekk noonu ñu koy liggéey mais. secret yi moo nekk nii. secret yi. waaw xam nga li yàgg na. kii yi moom ak maam de la. kooku mën na téeméeraat. kii yi loo def am ko. waaw waaw doon rek xam nga bagage yi moom. ab sëriñ moom jamono ji booy liggéey. nga liggéey si bagage mag ñi rek. mais ndomba gi moo nekk nii après mais dañ koy awaat après. ndomba gi moo nekk dama koy liggéey. waaye ndomba gi bu njëkk dafa am ndomba yu fi nekkoon suñu seex. waaw maanaam xalaas dafay amoon. jorlaake amoon fi. jaajaajaat am fi. xàpp kebe kebe am fi wokk laam am fi. di wax ne ay galaat yoo xam mag ñoo ko daan liggéey. waaye kii moo doon xalaas. li tax ñu tuddee ko xalaas mooy. dañ ne la boo ko yoree balaa déwén sa am si wàllu alal day gaaw ba nga xam ne ba koo romb danaan kii de xalaas amam bi gaaw na. xalaas amam bi gaaw moo tax ñu tudd ko xalaas. ndomba gi nag maanaam ni ñu koy liggéeyee mooy kii du arxuraan. du dégg arab taxul nga jàng arxuraan taxul mën koo liggéey. kii ilmu xuruuf la. xam-xam bi Inde la jógee. Inde la jógee waaw di nga xam ne lii mënoo koo lii ba xam lan la. lii kenn du xam lan la. xam-xam bi Inde la jógee. buñ ko liggéey ba pare ndomba gi. day ànd fukki làmmiñ ak ñaar yu bokkul. fukki làmmiñ ak ñaar yu bokkul. waaw làmmiñ lan làmmiñu xar. waaw làmmiñu bëy. làmmiñu nag ba mat fukki làmmiñ ak ñaar yu bokkul. ba làmmiñ yooyu yaa koy wut moom doo ko sant client. waaw ñoo wut yëpp moom. ndomba gi li nga ci am mooy buñ la ko demee ba du ko liggéey da ngay natt sa ndigg ni mu toll. nga yónnee ñu liggéey ko. bu dee ndigg lu mag mu wax ko bu dee ndigg lu tuuti mu da nga koy natt sa yónnee ñu ko waaw. buñ ko liggéey fukki gaw ak ñaar lay doon. waaw ndomba gi nag li ko tax a jóg mooy fukki gaaw ak ñaar yëpp lay tëj. waaw am na noo koy tëj am na ñu la koy am na fooy tëjee yi am na fooy waaw dañ la koy wax boo koy jël waaye ndomba gi daal li muy dox mooy am bu gaaw ci am bu gaaw tamit nit ki mën na ko takk sëy ak lépp du liggéey ci boîte dañuy yëg yëpp bañu dara ndax kii du alxuraan kii xam-xam waa Hind la waaw du xam-xam waa fii sax boo dajoon fukki sëriñ wala téeméeri sëriñ nga dajale ko tàllal kii gi maanaam boo gisee ku si génne benn xaraf bu ndaw rek xam ko boo ñëwee loo mu laaj def la ko waaw kon daal kon ndomba gi daal kenn du ko takk di ko réccu déedéet ki mooy xalaas boobu di nit ki na ñaq wala ñu xalaas sagar wi ñu ko takkee sagar lan la moom waaw sagar yi moom ñetti weñ ñu bokkul rek ñetti weñ ñu bokkul waaw ndax bagage ñoo nekk si làmmiñ yi moo la wax nii moo nekk si biir ñoo nekk si biir barke Rasulullah sëñ Saliou Mbacké Adama da nga yor tamit beneen mbir boo xam ne que jaaro samsul xamaar ana jaaro bi moo nekk nii defe naa jaaro bi samsul xamaar jaaro bi waaw lu mu di ci njëriñ xam nga damay wax ne sànq yaa ngi may laaj ci mbirum couleur yi waaw ma lay wax ne la après dañ ci waxtaan. dinañ ci waxtaan couleur yi waaw. gis nga dafa am fukki couleur ñaar mooy sama couleur. waaw Tektal TV bu la blanc rouge ak yëpp bu la daal. waaw dafa am fukki couleur ñaar yoo xam te ni. dafa nekk ci astrologie. waaw nga xam ne mooy zodiaque boobu noonu nga xam fukki couleur ñaar buruj bu nekk. dafa am couleur mooy ñi nga xam ne alhamna dañoo am couleur. ñi nga xam ne sagittaire dañoo am couleur ñi nga xam ne alpoinçon dañoo am couleur. waaye bu fekkee sam ndomba bi nga xam ne dafa am ñaar façon jaaro yoo xam bokkul suñu seex. jaaru biddéew dafa am. jaaro tabixa am. jaaru tabixa waaw jaaru biddéew moom mooy dox si couleur koo xeer yi lay doon yi nga xam ne ay ñoom fay rouge xeet yu mel noonu nga xam ne dañ koy activé nga xam nit ki bu la ko activé léeg-léeg mën naa dox léeg-léeg mu taxaw mu koy activé mooy dañuy jël maam si leeraay jant yi ak leeraay weer sañ koy liggéey ba pare ak suuf soo xam te ni mos a gis jant sañ koy raxasee liggéey ko si suuf mos a jant mooy da ngay bàyyi ba guddi nga dem si géej nga tubb suuf si kees gi suuf soosu mos a gis jant guddi nga koy wut moom lañ koy liggéey mais bu dee jaaru tabixe bi nga xam ne mooy sam sa xamat bi may liggéey si ñeenti couleur lay dox mooy rouge lay doon wala mu doon vert wala mu doon bleu wala mu doon marron waa naar yi nga xam ne ñooy safara ñoom ñoo moom rouge yi waaye ñi nga xam ne mooy waa trois bi ñoo moom marron yi ñi nga xam ne waa Hawaii yi muy ngelaw ñoo moom vert yi ñi nga xam ne waa maa unoy ñoo moom bleu yi jaaro bi ni ñu koy liggéey samsu wal xamar li tax ñu togg samsu wal xamar dañoo jël ñaari bidéo yu gën a am doole muy samsu ak xamar nga xam ne samsu mooy jàpp allahu xayu xuyum si jalal wal ikram xamar mooy jàpp allahu ahmadul latif nga xam ne bii mooy suba gi bii mooy guddi gi moom lañuy jël boole ko sa bidéo bi nga taxaw boo def sa tur yaay def si almaalu annaas mooy 484 nga am nit ñi am alali daal def rabbi habli maala jës bi xaq mi kaan ku la yoom yooyu lañuy boole yëpp ba mu doon benn jumla ñu dag ko benn xaati boo xam ne ñu tudd mosa suñu ndax muus léegi li ñu lay liggéey suñ koy def si jaar bi li ñu lay liggéey si jaar bi moom lañuy liggéey si saafara si moom la liggéey ci saafara waaw ko defee nga ànd ak cuuraay bi da ngay suuroo cuuraay bi sangoo saafara si takk jaar bi daal di àndal samsu wal xamar daal di am almaalu alnaas maanaam nit ñi ala yëpp dañ lay jublu waaw ko defee sa bidéo dañ koy tàgg liggéey bu ko defee jaar bi boo ko yor da ngay mën a waat ne yow yor nga sa bidéo sa loxo foo dugg ak sa morom da ngay ràññee kenn du la gën a yëkkatiku li nga lépp la ñëw toog nii donte téeméer donte da nga ne mat fukki junni personne boo xëccee yàlla dana la jotale dégg ngeen ko kon jël leen numéro bu baax a baax jaaro yi am na sëriñ su yor ay jaaro yu tappale nag ngeen bàyyi ko xel man gis naa koo xam nag jaaro yi ay kéetu soleil lañ ci def ngir yàlla na sëriñ buy tappale nag bay joxe jaaro nag ci def kéetu soleil jëlal kéet bi di ci allahu akbar sax jox ko nit ki nga xam di nga amul lay
mais bàyyi leen caaxaan yi waaye loolu baaxul ak sëriñ si xam dañuy yomba jot avant bu ñu encaissé jafe jot ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax sëñ Saliou Mbacké Adama léegi nag dañu ñëw ci beneen bi nopp moom dafa mel ni da nga ko am kersa di ko wax ci télé nga rek nopp moom loo yaa ci ay wala doo ci man mën nga ko liggéey yow tubaab ba nu ngod loo ko sant mu def ko waaw dama ne man moom wax dëgg yàlla donte nag lu ma for la di ko liggéey waaye ma damaa rus a toog ci tedd di wax ay waxi nopp di wax waxu waaw loolu moom dama ko rus moom rus nga ko waaye nag yàlla damaa dégg ma am nopp boo xam te ne mi ngi tudd li sintaaq li sintaaq waaw xam naa loolu yaa ngi koy soog a dégg moom maa ngi koy soog a dégg waaw xin mu xuróof la mooy tey ji boo ñëwee di ma nopploo jamono yi nga yegg si di ma nopp dama naa la wutal feuille ak feuille balaa nga wut moo tudd big nga toog man la ki ngay nopp ki nga bëgg a nopp lu nu mu tudd nga ne ma diw la tudd man la nu ma tudd yaa nga diw nga tudd may jël ay araf sa tur di jël ay araf sa tur ku jigéen di boole ba mu yegg bu yeggee mën na la liiral boo liiree day bind diw bëgg na diw waaw bu fekkee jàng dama naa la liiral boo liir ma diw bëgg na diw bu nee diw bëgg na diw rek noppi jàpp na léegi ku defoon gis ci Facebook bi Rihanna di ko message mu bañ laa faale mu jël turam jox la ko wala Beyoncé nga def noonu bu demee ba ne diw bëgg na diw day jàpp li seen taax yi du taxaw seen taax bii waaw buñ ko daggee mu taxaw waaw amul cause mënta dugal léegi kon man nit ki mën na Rihanna ba na ko bañ a xam wala Beyoncé ci commentaire yi sax mu gis ko fa wëri ko ne kan dem messagerie kan wax foofu amul cause mënta dugal waaye kan wax na man nag mën ngaa yor ay milliards man di ma nobloo du ma la nobal doo ko def déedéet man dafa am lu may nobee si dafa am ay sartu yu leer yu may toog buñ ko teg parce que du ma bëgg a nobal nit mu jug ngir foo ngir ay caaxaan du ma def loolu waaw ku jëkkëram abandonné bàyyi ko lu bari mu bëggaat nga jàppale ko mën nga koo nobal ba jëkkër ñëwaat boobu li si taaxam yi xëjul si bopp xëjul ci bopp déedéet jeex na kon sëñ Saliou Mbacké Adama kon dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax ci nopp léegi wàllum kayit tukki ku tukki bëgg am kayit ak ku bëgg a tukki xeet boobu daal loolu muy dox xam nga sànq wax naa la tukki kayit dafa am ñaari tabix yoo xam te ne léeg-léeg mbirum kayit day jafe muy tabixi maa yi pour mu jégg ndox jëm dëkk day xaw a jafe li nga xam ne ay xawaay ni mooy ay ngelaw ne wax naa la ne tukki baax na ci moom loolu mais lépp lu jëm si wàllu papier wala kayit bi du koy lijjanti day am jafe-jafe wax naa la ko sànq donte carte d'identité bi ngeen lijjanti boo leen laajoon am nay jafe-jafe ñooñu nag dafa am ñu ñu leen di ñaanalee léegi nit bu fekkee dafa sori ba sori ñu mënuñu laa jox ñaan am na ñu lay téye kurus ñetti fan rek am lu ñu la sarax lool boo lijjantee kii dañu lay jox waaw kii moom seen mbir la moom xalwatu koo xam ne que par exemple yow mas ngaa dugg xalwatu génn jël defet wala nga dugg xalwatu génn am victoire bu la yëpp loolu mën naa waaw mbirum xalwatu nag xam na sama mbir nag man laa gën a sawar nag ci nga gën a sawar mooy kuy xëccoo yu mag yi nag yi nag du pour ndaw ay ñoom FIFA ay CAF ay ONU place yu mag yu ngand yi nag nga ñëw ñu dugal la ko nga xam da ngay dem doxis doo takk doo naan doo def dara ñu nekk ci say mbir daal waaw xalwatu boobu moo koy lijjanti man sama xalwa dafa ànd ak xilmu nu jóg waaw léeg-léeg nga jox sëriñ xaalis mu tëju di la liggéeyal xalwa am na yéene de mais xilmu nu jóg la xamul xilmu nu jóg nag fu nga ndax xalwa da ngay xam ñaata façon xalwa mën nañ ko duggee kër yëpp wala mënul nekk xalwa mën nañ ko duggee kër mais am na kër yu ci taamu ndax xanaa xamoo weer yi du bis yëpp dañuy dugg xalwa du weer yëpp dañuy duggee xalwa tamit am na ñu naan riwaayati ximaaya maanaam boo dugg xalwa sax du xalwa yëpp ngay dugg la jublu penku léeg-léeg nga dugg xalwa yoo xam ne sax doo boo wéet doo jublu penku riwaayati ximaaya yooyu erwaan la yoo xam ne buñ teewee boo leen di ñaan bu jublu leen lépp loo ñaan du nangu te loolu parce que lii dama am benn ku ma mas di invité kooku am na xaalis nag léegi bari nay kër lool mais dama mas a nekk këram ma jékki-jékki rek takkusaan jotul dara jotul daal ma jékki-jékki rek mu kàbbar jëm sow ma yéemu nag ma naan ko dangaa jum faale mu def ñaari rakk am pare ma bàyyi mais xam naa ne mi ngi am xaalis ba léegi xam mënul ko digal ay code la du wax kat xalwatu moom du xalwatu ngay dugg yëpp di jublu penku dafay xam rawaan yi tey fan lañ féete ba pare fan lañ féete ba pare nga soog a duggul xalwa ndax naa ñett façon xalwa dafa am xalwatu rawaxaan dafa am xalwatu turu yàlla am xalwa yoo xam ne jinne nga koy seexal xalwatu rawaxaan foo ko duggee rawaxaan ngay laaj bi mu digg la sarax xalwatu turu yàlla nag foo ko déggee da ngaa dagg lim lu ma ne ay aklu mulk wala nga dagg ay lim nangami zaftawe wala nangam am xawin nga duggee xalwa nga xam ne nit kooku ne turu yàlla nga ko duggee la xalwa boo ko ñaan nag day dal xalwatu rawaxaan moom foo ko duggalee nit bu duggee rek boo génnee sarax lay laaj nga ne ko aajo bi sarax bi moo ko tax a jug wax ko mu def ko mais sëriñ si live ci TikTok bi xanaa ñooñu amuñ jotu xalwate wala loolu de yëw na moom yaakaar naa sëriñ moom mu nekkee sa la war a nekk nekk la nekk waxuma la maanaam live sax waaye jot ko téléphone sa day jafe man damay wax man neexuma jot xam naa Modou Sow day wax loolu sax baax a baax Modou Sow ku jafe jot la et samp nit nag ba mu dëgër fa mu nekk soit bu dee ci entraîneur Ancelotti moom ma nga Real daa mel ne moom dafa samp xam dañ koo samp lu mer daf fay toog comprendre nga ay teg moom mu jóge fi nan la tudd ay teg doom ay Eric Ten entraîneur Manchester moom dama yàq ñu dàq ko am ndax Cristiano Ronaldo samp nit nag fa ay nga ci waaw samp nag damay wax lépp xilmu nu jub la bépp sëriñ boo dem siñ seex mu ne dalaa samp di la jox nga takk di la jox nga naan xamoon na samp la xamoon na samp la da lay wax samp bu ñu la ko joxee duñu la jox nga takk duñu la naan sarax daal dañu lay génnaloo sa nit ki boo ko sampee dëggantaan
balaa yàgg da ko war a gis. waaw samp nag ki ko war a xam mooy ku xam juróom-ñaari kawaakib mooy samsu di xamal di mari di xitaa juróom-ñaari kawaakib yooyu biddéew yooyu biddéew bu nekk fukk biddéew ak ñaar daa nekk si ginnaaw fukk biddéew ne boo ko boolee tuur mi doon sarfa moo doon 84 biddéew yi ñuy wax ne mooy baatinu xilmu nu jóg ñu ne ku ko xamul xamu ko xilmu nu jóg kooku nag foofu ngay topp ba xam nit ki ban biddéew la bokk dëggantaan boo ko xamee nga soog koo samp nag dafa bëri ay wutee ñi nga xam ne ay naari ñu ay safara lañ bokku ñu leen sampee ñi nga xam ne ay trois bi suuf nañ bokku ñu leen sampee ñi nga xam ne ay xawaan yi bokku ñu leen sampee ba ñi nga xam ne ay ndox nañuy maay yi bokku ñu leen sampee ñii dañ leen samp si ndox ñii dañ leen samp si wetu ndox ñii dañ leen samp si garab ñii dañ leen samp juróom-ñaari dëkk yu bokkul waaw loolu mooy samp waaw waxtu bi dab jigéen bu bëgg borom kër mu tëkk nag loo ci mën bëri na soit mu doon Effenberg doon mag daal say tëkk say tëkk waaye da ngay xam ne cause bi li ko war a ba pare di ko war waaw nit ki mënuñ ko tëj du am jëkkër nit ki ay rabam mënuñ koo topp àndoo boo xamante ni képp ku ñëw wax la da ngay dem loolu rek mën naa am nit ki nag mën naa bañ am chance am jëkkër tamit ñaar ñi say ak bëgg am doom mën nga ci dara bu baax a baax da ngay xam fi ñu taxawee ba pare rek da ngay xam waaw boo xam ban tabax nañ ndax lépp ci tabax yi rek waaw saa nga wax naa la tabax ñëw ay maa yu lañu dafay jigéen taxawee ëmb muy yàqu dafay yomb da koy yàqu léeg-léeg pour mu taxawal njaboot la xaw jafe lay doon il faut nga xam yow doon xam ñoo ko toppoo pare soo ko mën a ñaan mu soog mu am doom macha allah waxtu beeru dab looy tàggoo bu dul tàggatu ak koy sant ko gërëm bëgg naa wax tamit ci côté masr bi yow maanaam ñi nga xam ne que dañuy dem Nicaragua takk rek dem bàyyi ko fi ñooñu loolu wóorul de maanaam parce que bu nekk surtout ku jub quoi ku jub loolu ku jub nga xam ne que jigéen da koy të moom bokk yi man na bu nekkee foofu topp téléphone man am problème de kon maanaam nit daa boo leen xam nga moom sëy moom yàlla dañu koo bindee waaw fee yaa ngi lekk yu neex yi di tëdd di nelaw sa xel boo mënut a dëkkee koor sa xel da ciy nekk kon daal la nga mën a war li gën daal mooy boo mënut a dëkk nga gis nekk boobu demee am na jigéen ñu fa nekk boo gisee koy takk moo gën a yomb fii la jafe rek kon nga bañ a lor fii daal la jafe ok léegi waxtu benn daf koy sant ak gërëmal Mamadou Sow Allemagne Ousseynou lii Allemagne moom it d'enfant France la ci waaw di sant ñëpp rek Mamadou Sow sonn na ci ndax xam-xam Mamadou Sow lii lépp moom la macha allah sa bëgg xam-xam ak bëgg ak yor lu baax bu ko laabiri ñëpp rek ndeysaan moo ko tax a def lii waaye daal di non naa la jëlaat bu gën a yàgg di nga fi bëri tàng daal kon di nga def résultat incha allah kenn du mer ci yow incha allah ñëpp a bëgg ci yow si kàttanu nga yàlla ne benn cat nga am mooy da nga jafe jot téléphone boo yoree loolu liggéey bi la nag sa liggéey waaw loolu liggéey bi nga xam nga lu tax loolu nag si Cheikh waaw man damaa mënut a yor téléphone yu bëri ni nga ma jëfee nii benn numéro téléphone rek laa yor benn numéro téléphone waaw démb bi ma yow tax ma bëgg dama laa jox numéro siñ ciilimee àndal siñ jiilimee pour nga mën koo jot pour mën koo waaye man benn numéro rek laa yor bu ma jàppee nag day jàpp waaw kenn du ma jot kenn du la waaw mënu maa yor téléphone yu bëri waaw dégg ngeen ko kon waxtu benn dab ko gërëm nga ñi nga àndal ñëpp ak soxna seeg njaboot yëpp sant nañ ñëpp gërëm ñëpp ñaan Sénégal suñu borom def fi jàmm amin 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 gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne suñ lépp Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Dieng ba Jabaate Allemagne Mamadou Sow Allemagne Mamadou Sow mooy sponsor Tektal bi mooy lijjanti yëpp li bi matériel yi mu yéene Tektal yaa ilaa nan bañ a wax daal Tektal TV xam naa moom bu Ligue des Champions amee rek danañ ko xëccoog RMC léegi sax wala beneen championnat bi nu mu tudd bu bees bi bu presse bi Super League bi Tektal TV moo koy gagné bu baax a baax xammee leen ko 1 million d'abonnés lañ soxla mu gaaw bu baax a baax a baax a baax gërëm nañ tamit Mata Soare Allemagne Nogoy Diop Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Malick Djité borom Ngaay Mexe Grèce gërëm nañ tamit Ibou Dieye Espagne ñi bëgg Tektal TV di partagé ay kon international gërëm nañ ko bu baax a baax a baax waxal ñoom Vinicius ñuy abonné Tektal ak ñoom Militao yëpp ñuy abonné Sayer Fall waxal waa Celta Vigo yëpp ñuy abonné Tektal TV bu baax a baax a baax a baax yoon bu mujj ci biir émission bi numéro Sëñ Saliou Mbacke Adama da nga insister 78 295 53 98 78 295 53 98 numéro bi am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp gërëm na équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade Petit Sow nekk ci borom këru Rahma Baye Massamba Diop borom këru Maya nekk ci soxna May Diop ci réalisation bi gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye gërëm nañ soxna Seyna Diop ak La Fatou ak soxna Fatou Diakhat Ndiaye Cheikh Diakhat Tektal TV télé tollu ko fii xew dikk loraange ak sa moto bu rafet ak sa yéen